ñi ngi nuyu mbokk jullit yi ak mbokki taalibe yëpp di leen ziar di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi ñu nekk ak wàccaayu màggal gi ñu jëm. ñi ngi fii Unité 9 donc Juma Serigne Cheikh Touba Unité 9 comme ni ñu koy faral di waxee li ñu fi dajale tey nag mooy safar gi nga xam ne tey ñu ngi ci 4e édition. Chaque année waa koñ bi yëpp génn amul tiijaan amul murit amul laayeen ñëpp doon benn taxawaay doon benn ñun ñëpp ñu am benn jubluwaay mooy li fi suñu sëriñ bi tedd bi digal muy safar bi ñu taxawee ko waajal màggal gi ñu nekk ci moo tax bis bi la télé des surprises et du suspense. Serigne Touba rek ñoo ngi sant yàlla di sant Serigne Touba rek di kontaan bu baax nag suñuy dëkkandoo ndax safar gi bañ koy tàmbali ci ay beñe rek lañ ko commencé woon te léegi ñi ngi dem bay tër ay nag sëñ Touba nag moo demee noonu tànki kanam rek la am amul tànki ginnaaw noo ci duggee rek noonu nga ciy toogee sant nañ yàlla bu baax di sant suñuy dëkkandoo ndax lii lépp ñoom ñoo tax ñu man ko waa koñ bi yëpp mobilisé wu génn ñëw jàpp ci safar gi ñi ngi sant yàlla di ñaanal sëñ Muntaxa nag yàlla bàyyi ko fi Mbàkke bàyyil ñu ko fi fanu gudd wu ànd ak wér kontaan nañ sant nañ suñ dëkkandoo yëpp di sant sëñ Cheikh Saliou mi nag mi nga xam ne mooy borom Touba Parcelles tey bu ñu amee doole rek sëñ Cheikh la ñu ngi koy ñaanal Mbàkke ak sëñ Ibrahima Bousso imam ku baax sant nañ ñëpp gërëm ñëpp kontaan rek depuis que première safar ba léegi defe naa ne ñoo ngi si kon bi mooy suñu 4e édition ñu nekk ci li yëpp Serigne Touba la amuñu leneen loolu Serigne Touba te nii lañ koy jàppee ba màggal ba ñuy dem Touba buñ demee Touba kon ne si ñu si ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañ ci fekk si muy seen koñ doon na ñun dëkk ñu si gox bi sax mais ñoom ñoo ñu indi si koñ bi yaatal ñu fi ba ñu mel ni nii si koñ bi la te Serigne Touba li may wax ne mbirum Serigne Touba amul tànk ginnaaw bañ koy soog a tàmbali café dañ ko tàmbalee def ko fële léegi bi mooy 4e édition dañuy baas koñ bi yëpp te déwén incha allah ñaan nañ yàlla baas tali bi def ko neneen ak neneen. na ñëpp ñëw jàpp koñ bi yëpp na ñëpp ñëw Serigne Touba amul ay kii la kii moo bokk kee moo bokk ñëpp a ko moom na ñëpp ñëw dañoo ëppal rek moo waral ñuy fës nii si kanam rek mais ñëpp a yem ku ñëw sax sama laay sama t-shirt ma simi jox la sol si vêtement ñu ànd liggéey na ñëpp ñëw mbiru Serigne Touba la na ñëpp ñëw añ si fii jaajëf kii. sant Serigne Touba bu wér a wér di sant nag suñuy dëkkandoo yi bu baax a baax unité bi yëpp nag unité 9 unité 12 ñëpp 10 ñëpp a ñëw mobiliser ànd ak ñun jàppale ñu ci liggéey bi depuis bañ commencé safar gi ba tey kenn noppalul daanaka démb jigéen ñëpp 3 heures du matin nañ tëdd jàppale ñu ci liggéey bu baax ñu ngi leen ci sant ba wér a wér di sant luñ ci def lépp ñu ngi leen koy sant di leen ko ñaanale bu baax a baax si déwén ne ñu gën a yokk ku fi ñëw ren ak daaw xam ne uute nañ yokku nañ di sant suñu jëwriñ mairie seen lépp nag moom la moo ñu jàppale ndax moo ñu dooleel moo ñu wan yoon bi te faxataluñu benn yoon mairie luñ bëgg rek mi ngi si ñëpp nag soxna Awa ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax yi dee na xar yi dee na ginaar yaa ngi nii ren moom ca kaw ca kanam rek te bëgg nañ dawoon incha allah gileem yi dee bu soobee yàlla dinañ gën a yaatal unité 15 ñëpp ñëw waaw gis nga nag jéeg ji moom ñëpp ñëw nañu defar nañ ba mu baax lépp am nañ fi dara manqué wul caakiri beñe yi lépp am na bisaab yi lépp am na ci suba ndekki bi petit déj lépp am na bañ nañ ko ba dañ def service libre ku lekk loo bëgg rek def nga ko ndekki la ñu defar def lépp def service libre lu nekk croissant yeeg yëpp dara manqué wul yëfi Serigne Touba daal tànki kanam la am amul tànki ginnaaw ñoo ngi sant yàlla di sant sëñ bi bu baax a baax di def lu ñu mën ren yàlla nañ mën dewoon lu ko bi ñu xëyee programme bi ni mu demee woon mooy wàccee nañu kaamil joxe nañu ay ndékki ak ay bernde
ku wax safar ku wax murit di nga wax bernde donc ñi ngi ci bernde yi jigéen ñi ñi ngi ci waañ bi góor ñi ñi ngi defar café gi di ko segg ak yooyu yëpp donc ñi ngi ci préparatif yi ñun bu ñu amee benn kàddu bu ñuy wax mooy di rafetlu taxawaay bi am ci quartier bi suñu jigéen ñi nga xam ne tey jii lépp loo xam ne dañ koy def ñoom ñoo ciy jiitu ñoo ciy mën donc ñoom dañ leen di jaajëfal di leen sant di leen gërëm di sant tamit jeune quartier bi parce que jeune quartier bi seen taxawaay dafa nekk taxawaay bu exemplaire tey exemple bi mu mën a joxe tey mu nekk benn anecdote xaw ma exemple lay doon te ñëpp war see copier ci biir fii am na benn juma bu fi nekk mooy juma Unité 9 bi buñ koy tabax bi ñu yeggee ci coulage beeg yeneen imam bi day faral di wax ni su ma tourné gisuma waa kër Cheikh Serigne Saliou sama xel du dal donc coulage beeg li ci aju yëpp ñun ñooy àndandoo def ko loolu day tekki ni tekki bu rafet dëkkuwaay bu rafet la ñu rek te dëkkuwaay bu rafet nag mooy indi jëf ju rafet ji ñu xam ni moom la ñu nekkee tey fii ba màggal gi incha allah nii lañ koy jàppoo di bernde di bëggee ba Ila Touba donc ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax mention spéciale jigéen ñi nga xam ni tey jii mën naa ni lépp luy organisation ñoo ci mën góor ñi tamit wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na donc ñi ngi ñaan yàlla li ñu tàmbali nii mu nekk 4e édition yàlla na ñu dem ba di ko feete ba suñuy sëtaat di ko feete te luñ ci def rek yàlla na nekk yiiw yàlla na nekk tiyaaba. secret bi du dara lu dul borom yoon bi taxawal yoon bi yoonu murit amul tànki ginnaaw donc loo ci def tey bu soobee yàlla bu ëllëgee da nga mën lu ko raw fuuf parce que jaamu yàlla la te jaamu yàlla amul tànki ginnaaw te ñaan nañ yàlla édition yii di ñëw boo fi ñëwaatee incha allah di nga fa fekk lu la yéem ndaxte fa ñu jëm ak ke woote bis bi léppam ak kéemaan la. kon donc ñi ngi ciy sant bu baax di ñaan yàlla tamit yàlla gën ñoo dooleel gën ñoo kattanal at mu ne mu ñëw rek dàq ba ca raw dàq ba ca des. évolution bi kii bi am di ci sant soxna yi bu baax a baax a baax a baax li may faral di wax première édition bi ñu ko defee woon rek daan wax naan sëriñ bi day faral di wax naan ku xalam jëm ci man ma dox jëm ci moom ku dox jëm ci man ma fëx jëm ci yow ku fëx jëm ci moom ma fobal la sama bopp te ku ma fob dootoo laal suuf yaakaar naa bi ñuy def première édition bi waxoon naa ko fii nii bi ma ko waxee woon tamit ku ci nekk gis na avancement bi ci am boo xam ne ñun ñëpp yaakaar naa ay mbiri baatin la rek parce que kenn mënul dara lii ñu taxawal nii ñu nekkul suñu mën-mën moo ko def parce que bu ñu xoolee dimanche bi ci ginnaaw rek amoon na ay tànk yi mu doon doxee yoo xam ne bu doon noonu rek bu sëñ bi jàppuloon kon du yegg si fii kon ñi ngi sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax di sant jeune quartier bi di ko Alsaan di waxee parce que tamit mbir nga song ko ñëpp fekk si la si yombul lu baax rek moo mën loolu ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne wax dëgg yàlla édition yi si kanam yaakaar naa dina gën a romb lii ngir dama jàpp ne chaque jour ne baatin moo koy doxal rek maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm soxna yu baax a baax a baax nag à chaque fois daa waxoon naa ko jàpp naa ni bu du doon soxna yi lii ñuy def ni yëpp du am wax dëgg yàlla ñun xam nañ bu baax ñoom xam nañ ñu ngi sant bu baax a baax di ci jiital ñoom ñëpp daal amul kenn koy tudd turam mu kii mais ñoom ñëpp jàpp naa ni ku ci nekk position bi nga nekk liggéey nga ko ba wax dëgg yàlla ku ci ñu ràññee la ci wala ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla yéen ñi tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax jëriñ cuun parce que banlieue moom dañoo jël mbir mi rek def ko seen mbir parce que yaakaar naa jëriñ cuun moom mos nañ ci waxtaan lu yàggul dara ma ne ko mbir mi jël nañ ko def ko seen mbir wax dëgg yàlla li ñu leen di wax mooy dañoo àndoon nañ ci loo xam ne dañoo àndoon ci bëgg-bëgg sëriñ bi rek moo tax ñu yeggali ko ci bëgg-bëgg sëriñ bi ñi ngi wax daal di leen ñaanal rek yàlla na ko sëriñ bi teg loxo parce que wax dëgg yàlla lii rajo la waaye yàlla na ko suñu borom def télé ñu dem ñu gis suñu bopp parce que tamit njëriñ bi mooy ñun ñi daaw ñëwoon ngeen fi bi ñu ñëwee tamit suñu image demoon na fu sori man ku ne woo na ma fu nekk wax dëgg yàlla na ko sëriñ bi dooleel wax dëgg yàlla te li ñuy def nii nag wax dëgg yàlla nañu sëriñ bi jox dëgg ni ko suñu Cheikh Mbacke doon wax yàlla nañu yàlla jox dëgg te wërsëgal ni ñu tëgg topp dëgg ji tafad madarati wal balwa bi falli moon li yaqadan wa law sukuri ila al jannati daril muna wal amni wal minati yaskuru kulli bil kitabi bila muadatin wala itabi sant nañu yàlla bi ñu booloo ndax dëkk bi ñu dëkk unité 9 1 ba 7 ñëpp a booloo nekk benn macha allah ñi ngi sant yàlla bu baax waaye sëñ Cheikh moo ñu ko defal di sant nag suñu waajur yi nga xam ne ñoom lañ fi fekkoon ñoo àndoon booloo nekk benn ba xale yi nee na nekk benn safarug sëñ Bamba gi nag ba ñu koy commencé booba dañ doon taxale waaye tey ñi ngi sant bu baax a baax ay millions lañ ci def. teg nañ ceeb 6 mbana teg suñu 3 mbana mbaxal tubaarkàlla macha allah rey nañ suñu nag bu baax a baax a baax a baax def suñuy ginaar reer def suñuy soos def suñuy paylaa yu baax def suñuy mbaxalu yàpp jàkkay sëñ Cheikh fii ñëpp a booloo doon benn macha allah kër yëpp a ànd doon benn am suñuy daayira xale yi di def ba mu baax macha allah suñu doom yu góor yaa ngi nii
yal na leen yàlla lafal cat xale yi daal macha allah. fii daal am na ataaya bisaab am na was am na jinjeer ak limon am na café Touba am na meew waaw lépp ci safar gi duñ bàyyi dara waaw noonu la demee waaw ñu organiser ko nii lépp ci sant sëñ bi. waaw dañuy jàppalante rek ndax sëñ bi moom su soxlaa moom dañ siy jàpp saa su ne waaw dañuy pour gratuitement pour liggéey sëñ bi moo ñu jaral yëpp waaw ñu bàyyi suñu yite yëpp waaw.
di sant yàlla di julli ci yeneen bi di kontaan ci bésu Sëriñ Touba bii nga xam ne waa Unité 9 Parcelles ñoo ko organisé suñu jëwriñ di mairie taxaw ni ci sama wet tubarkalla dara manqué wul xale yi takku ba dëgër xam ne rek Sëriñ Touba rek moo fi ne te safar gi kenn duñ ci man te kenn duñ ci masa man ñu sant yàlla niñ ko commencé bisimilah rahmaani rahim yàlla nañ ko àggale alhamdulilah. asalaamaaleykum di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant Cheikhul Khadim bu baax a baax di sant samay dëkkandoo ak ñëpp mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn di leen sant yéen it Banlieue TV bu baax a baax tey moom bésu mbégte la moom bég rek ndax màggal gi mooy ñëw ñu koy teeru kon nag tey moom amuñu lu dul mbégte rek di santaa Cheikhul Khadim bu baax a baax a baax. xanaa ñu nekk suñuy càmmiñ nag ndax safar gi mi ngi commencé ci ay bërigo bidon dëwlin la safar gi commencé ñuy jël xale yu góor yi jël bidon dëwlin yi di ko tëgg def café di séddale ñu gis loolu ca déwén sa ñu ni leen dañuy ànd ak yéen safar ñu def ko bu yem ñu ni léegi nañ ko yaatal ñu jël li ñu wër yëpp rek ñuy safar waaye ni mu mel ren ji at yi jiitu melu ko ndax tànk yoonu Sëriñ Touba tànku kanam la am amul tànku ginnaaw ndax kanam yi nga gis tey jii daaw gisuñu leen woon te dañuy ñaan bu déwénee ñu gis lu ëpp loolu. waaw lépp nag xéewlu Sëriñ Touba la rek ndax ñun ñii yoruñu kees de ñun yoruñu kees goo xam ne weer wu deewu jot dañuy joxe ñun nattu luñ ko ñun dañuy bàyyi ba bés bi taru rek ñu daal di ne lu waay am rek indi barkeelu waaye bés bu ne dañuy indi lu kawe suñu njort ndax fi mu ne nii fii lépp a fi wàcc ñii dañoo daanu kenn ku ne dangaa daanu ak xol ak yéene dajalewuñu dara waaye suñu lépp a mat mbana yi yow gis nga ko te ñu ngi ko commencé nag ci ndékki ba lal suñu table dinañ la ko jox lal suñu table comme ni ngay lale def si suñuy dressé ko ba mu baax def suñuy ndékki ak suñu caagri añ yi ñëw na te reer yaa nga nee ñuy taal mais meeg was beeg dara manqué wu Sëriñ Touba dara am du manqué ci moom jus beeg yëpp nag fii daal dara doyut waaw fi mu ne nii lépp a ngi ni gàññ macha allah waaye lépp nag ngir jëmmi Sëriñ Touba la waaw dara manqué wu waaye fi mu ne nii ñun fii dafa mel ni loo xamante ni ñoo bokk ndey ñoo bokk baay di sant nag jigéen ñi ndax mënu ma koo bañ a wax nag di sant jigéen ñi bu baax a baax ndax seen taxawaay yi rafet na ndax gis nga man mii man mu xeebu laa wuy ma bu baax li ma lay wax man ku xeebu laa man duma dara waaye nag dañ maa jox cër jël seen alal di ma ko dénk kon dama leen di delloo njukkal bu baax a baax laa leen di delloo man nag ku xeebu laa maa ngi si seen ginnaaw nag fuñ ma joxoñ ni ma fii la rek foofu la bàyyiwuma kenn nag di sant ñëpp di leen sant di sant ñëpp daal fii amul dëkkandoo fii dëkkandoo amu fi de ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk lépp kon du ma wax sant suñuy dëkkandoo ñëpp la ñuy sant ah yow xoola foofu moom boo fa duggee day xaw a métti ndax Sëriñ Fallou dafa sax si sama xol bi maire mu Sëriñ Fallou la ma sëñ Fallou defal moo tax ma tudde sama bopp maire mu sëñ Fallou te dama dogu ne ku ma woowee maire mu Sëriñ Fallou dama lay ñaanal ngir jëmmi Sëriñ Fallou nga gudd fan kon nag mënumaa wax lenn nag tey jii tey duma la wax lenn ci Sëriñ Fallou loolu di ko sant na ma ko doon sante di ko gërëm na ma ko doon gërëme di ñaan nag ku saxal maire mu Sëriñ Fallou mii di ma ko woowee gëñ naa ko ci Sëriñ Fallou yàlla nga gudd fan علمني الرحمن في سفينة بأنني القديم في المدينة براني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر أصبعني الله في قرم بصار خبل مبارسي وعني خلبسا دعني الرحيم إلى دومي لو بما أغناني تزامي يسر للمنى لدى لبرولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي
لهذا أهل بدر سودا مصحصح الواسي والنصودا يقول لي قيس كن الله تفسير لا إله إلا الله ساخ لخير الله فيما ينبى ما ساخ قلبي وأهل الجنبى لله قد وصلت عندك الوا وسانني ما يجور البلوى كتابتي خبل لدى البهور كوراتي عيال المدخور علمني عليم عند ساخرات مما يساء وكفاني كافرات لم ينوني عند البخور مهرخات داعي خمر أو دواء فاتحات يسر الجميل عند مهلكات من صانني عن جالب المسركات bu dee ay may nag loo wax ci ak may yàlla may na ko loo xamut sëñ Seexum sëñ Abdou Khadre dani lii nit ñi gis ba di ko wax yàlla nëbb na leen lu ñu gisut xanaa buñ leen wanan loola dootu nun selaw waaye nan tàmbalee rek ci leen xam di wax mbind mi ndax am na konima ñeenti am na konima rek fàtte dugg na te sëñ bi li mu wax ak li bind koo ko waxal xol ba dangu waaye am na ci loo xam ne boo ko bëggee wax ci sa xelum bopp nag faaw ñu contre la moom loolu rek ay problème bi. te lu ngeen ci def ci aw yiw mu fulal leen ko ba bu ëllëgee kenn ku ne xam ne ki nga doon liggéeyal mat naa liggéeyal yàlla bu gën a rëccu am ci ñaari wet yëpp. ñu ngi gàttal foofu sëñ Thierno Gaye mi nga xam ni mooy délégué de quartier bi am na loo xam ni dañ ko koy bàyyee mu yeggale ko jàppale ni daal Cheikh Ibrahima mu ngi am mbégte ci seen taxawaay bii nga xam ni tarixatul muridiyya moo ko waral te mooy ki fi nekk bu gën a jege Sayxul Xadim. ndax li ngeen organisé nii am na seeni morom yu ci gën a bari ñu nga fa ñuy fooyee te bu leen neexan def ko bu leen neexan organisé fu ngeen di fooyee di fecc te duñ ci mën dara kon ginnaaw yàlla xéeral leen ci jëfal yàlla ak sëñ Touba yàlla leen yàlla fay may leen fan wu gudd may leen wér waaw li ma ci dolli mooy daal ngeen gën a góorgóorlu moytu lu bari surtout jamono ji léegi na ngeen topp seeni kilifa dégg seeni wax ndax ku la raw ku ne maas goo dem ku ca raw rek ku ne rek dafa gën a déggal kilifaam digal ndax dun loolu ci loolu la juddu loolu lañ dund kon nag loolu la li ma digal. sëriñ bi tax ñu mi ñuy waajal bisam boobu nag damay bëgg a gàttal rek ñu xam ne am nañ lu kenn amul muy sëriñ Touba kon nag war nañu sonn ci ay ndigalam ak i tereem fuñ la gis nañ xam ne nituk sëriñ Touba ngi nii ngay góor ngay jigéen damaa bëgg a nettali tuuti rek ci loo xam ne cosaan la ci màggal gii nga xam ne moom la jublu muy 18 safar ndax lan mën naa am nettali yu bari lool ci cosaanul màggal gi te kenn ku ne xaj na la nga wax mën naa nekk lu wér ndax sëriñ bee toll noonu waaye man li ma leen di wax ki ma ko jëlee ci moom dama dund naa moom ay fan mu door fi jóge muy sëriñ Mawlaay Bousso di waajur ci ñun bokk ak sunu waajur lépp daa bokkoon ci magi sëriñ Touba yi nga xam ne yàlla da ko xéewale mu doon dund ak sëriñ Touba ca njaareem yàlla xéewale ko mu mbokkoon ci ñi jege sëñ bi ndax ab taalibeem la di mbokkam ndax soxna Jaara yàlla xéewale ko moom sëriñ Mawlaay moom yi mu am lu jafe bennum néeg bu leen tiim nga fanaan teg sëriñ Touba juróom benn weer ci bennum néeg loola yàlla may na ko lii may bëgg a wax nag moom moo ko nettali gi itam lay wi mooy lan da ko nettali ñu dégg waaye da koo bind bàyyi fi
Serigne Moulay bi fa RTS ñëwee boobu ku ñuy wax Kélédor Diagne moo fi nekk ñëw di ko laaj ci màggalu Touba cosaan li mu xamal leen na la day waaw fekk na ma fi de bokk na ci lam njëkk wax moom Serigne Moulay ne bokk na ci ko li yàlla taw fay xal day ci Serigne Touba dafa dund ak moom ridwanullahi baaxil xadim mu ne sëriñ bi am na bis mu nettali leen ne leen bokk na ci may yi nga xam ne sunu boroom dama ko may muy mawaahib al laduniya wal fuyudaat al qudusiya noonu la ko waxee ci arab ba ne ko day bokk na ci may yu tedd yi nga xam ne suñu boroom dama ko may sëriñ Tuubaa mooy wax ak sëñ Balaay moom yi ne ko may yàlla yu tedd yi ak xéewal yi nga xam ne dama koo xëpp maag li aju ci man ci bis bii nga xam ne mooy 18 safar la agsi ci man te dootu dakk mukk loolu kaset yaa ngi fi Serigne Moulay RTS bu ma fa demoon ñu enregistré ko émission yi sax mi ngi fi lilaay قد وصلت عندك وسانني عما يجور البلوى كتابتي خبل لدى البهور كورياتي حيل المدخور. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.